asalaamaaleykum yéen ñi safoo seetaan Tacko TV la lumière du cœur tey jii ñu ñëwoon fii ci Daaru Xan Wakhinane Nimzatt seet ci suñu monsieur le maire Yaya Ba mi nga xam ne tey moom la ñu dalal tey jii nii ci dimanche bi di waxtaan ak moom lu bare bari lu jëm ci mbirum Géejawaay di may monsieur le maire nga nuyoo incha allah. waaw jërëjëf maa ngi nuyu bu baax waa Tacko TV di la lumière du cœur je crois que ne c'est bien inspiré alors di leen di dalal fii sama kër fii si Comico Gadaye nga xamante ne mu ngi bokk si zone yi nga xamante ne ñoo composé la commune de Wakhinane Nimzatt di nuyu seen les chers internautes góor ñi ak jigéen ñi ñuy seetaan di leen di déglu di leen di bàyyi xel di leen di wax ne seen rak seen frère seen doom seen mag seen nijaay moo ñëw jàkkaarloog yéen pour leeral li fi jot a xew si fan yi jërëjëf. monsieur le maire ma lay nuyuwaat bu baax xam naa ne tey moom ni ma ñëwee xaw na la bett lool parce que ñu bëri sax maa ngi doon ñëw ñu ngi wax ni boobaak léegi bi nga jógee Africa 7 ba léegi defaatoo benn émission boo xam ne tey def nga ko. parce que dañu waxoon ni sax da nga toog sa ruq ñi naan dafa ragal ñi naan dafa toog boobu ba léegi kenn defu ko tey ma ñëw ma bett la mais xawoon na kii sax mais yombal nga ma ko ak ni ñu mel ndaka la demee ci loolu. waaw non xam nga nit ku nekk dafa am lu muy jàppee nit dafa am lu muy relation yu particulières yi nga xamante ne am nañu ko moo tax c'est vrai que depuis quelques jours bëgguma woon a wax du dara nag du ragal a wax mais nekkoon si liggéey bi nekkoon si waar bi ni nga ko waxee nag yow da ngaa sañ si man lu nekk mën si loolu moo tax nga ñëw bett ma nit ki nag Wolof Njaay moo ne ku la bett rek mën la te mënu ma la bañal doo ñëw doon doo ma woon bi ngay ñëw ne ma maa ngi ñëw defal la lii doo mati naa ne xaaral bi ma pare mais bi nga ñëwee fëgg ñu ubbil la nga ne lii nga bëgg ma ne la du ma la ko bañal comme déplacé nga ak sa équipe vraiment loolu rek la mënoon demee en tout cas ñun ragaluñu fi ñu jëm tamit wóolu nañ si suñu bopp wóolu nañ si fiñ si wéeruñ fenn nag fu mooy si yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñuy sëriñ yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy ñaanal guddi ak bëccëg di lay wax ne ñun Wakhinane Nimzatt moo ñu ñor waaw Wakhinane Nimzatt moo ñu ñor te it yow si loolu nga nekk di dox Géejawaay sonn nga ngir Géejawaay donc ñun doo ñu wooyee nañ la wuyu. mais monsieur le maire ci premier point bi muy njëkk a commencé mooy yàgg nañu dégg lu bëree bëri boo à chaque fois boo waxee ñu ne la Yaya Ba dafa ragal Yaya Ba ñemewul ba ci lu bëri bëri sax daf ciy xew ba nga xam ne tey sa tur daf ci tudd mooy bëri ne na da ngay def mais sa tur du ci feeñ mais loolu mu doonoon benn acte boo xam ne tey ak tey ni nga taxawee volontaire pour tey bëgg a def lii mu doon loo xam ne lu jaaxal la askanu Géejawaay quoi ñu jaaxal na leen trop ci côté boobu. waaw pourtant nag du ñu wax ragal c'est pour la plupart parce que ñoom moom xam nañ ne fit moom ëpp ñu ma ko parce que man damaa jàpp ne ragal moom yab yàlla la lenn kay la ñuy wax mooy seen communication mooy man lu ma mën di jàpp président Macky Sall du ma ne bàyyi la may bàyyi. wax bi yëpp loolu la jarul ngeen di sonn lu demee ba si biir président dina ko bàyyi loo mu bàyyi. alors loolu moo tax sax xam naa ne combat bi ma koy jël au départ gëmuñu woon ne j'irai jusqu'au bout parce que dañu naan garaawul duñ demee. président dina du tànnee keneen moom day rangé wu waaw mais nag le conseil est là je crois que ne tout le monde a constaté que ñun déposé nañ sunu liste ñeen a ngi dëgg ay rejet ñu koy wax à gauche à droite dëgg gu leen si ñun sunu liste ñu wax ko si sunu liste bi nga xamante ne c'est le parti Ëllëg Sénégal coalition bi tudd ànd liggéey sunu dëkk donc déposé nañ ko te incha allah rabi dinañ dem élection le 23 janvier incha allah du ñu yàlla maye ñu fekkee on fera face à la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ñun ñoo ko sos ñun ñoo ko créé man damaa nekk membre fondateur de l'Alliance pour la République alors tey parti bi mun naa ne li gën a am solo ci parti bi ànd nañoo ak man alors donc moo tax des fois du ma gisee de l'autre côté ñenn ñi taxaw sax di opposé ak man nga xamante ne politique moo tëddee noonu rek mais dama leen koy nangul mais parti Alliance pour la République mais tamit le maire est-ce que nekkul yow loolu ni mu amee na ñu bëri di imposer wu ca kaw boo xoolee sax le cas de le maire parce que am na wax ju joo xam ne jotoon na fi am muy Alioune Sall mos nañu toog benn réunion bu amoon sûrement ci mairie bi mu ni monsieur le Yaya Ba toppal ci ginnaaw Racine Talla yow benn instant bu ñuy xool ba bi nga commencé jóg attaqué wu ñu bëri nee nañ yàgg na ñii ni yàggul te à chaque fois yaa ngi maire bi gis nañ ñoom ñu mu demee ba ci ñu bëri sax juboo woon ak ñoom léegi loolu nan lay dundee te yéen ngeen bokk benn parti di benn bokk yaakaar. léegi loolu est-ce que du xaw a indi ay jafe-jafe seen biir. non xam nga ay ambition moom bokk ay parti politique teewul ngeen bokk ay ambition fu nekk lay juddoo te Aliou Sall mosuma wax ne rangé wul
si ginnaaw Racine Talla. ah mais loolu gars yi wax nañ ko. waaw dañu ne ci mairie bi la amee woon de. Aliou bi mu ñëwee si mairie bi j'étais là-bas man maa COJER ñoo amoon activité ñu invité ko mu ñëw ba mu ñëwee it moom la mu wax xel nangu na ko daf ne président Macky Sall pour la plupart day reconduire maire yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon. pour la plupart loolu la wax Macky Sall day reconduire maire yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon. alors Racine Talla bokk na si maire yi fi nekkoon bokk APR bokk Benno Bokk Yaakaar. moo tax mu jàpp ne dañ koy reconduire. loolu la wax mais bi mu ko waxee ba pare nee na tamit Mamadou Yaya kenn mënu ko téye am ay ambition. c'est noble que Mamadou Yaya am ay li xaw a jaaxal dagguma la li xaw a jaaxal waa Guédiawaye mooy say ambition ci émission ci mairie élection mairie locale bi. ci la gars yi doog a gis sa ambition ci fii ci Guédiawaye au niveau du Daaru Rahman gi nga xam ne sax yow fi nga dëkk. xëy na yow da ngaa xamut pour l'histoire 2012 maa waroon nekk 2014. maa waroon nekk maire Wakhinane Nimzatt. mais am na ñu ko weddi de. waaw duñ ko weddee nañ dem laajte ñi nga xamante ne ñoom ragal nañ yàlla. ba ñuy dem on avait 25 conseillers à l'APR les 19 conseillers étaient avec moi ba ñuy wuyu ji président de la république télé lay waxee rajo lay waxee président Macky Sall mun na mu ngi may seetaan. non loolu moom leer na moom. 25 conseillers lañ amoon à l'APR ba ñu président Macky Sall wooyee pour arbitrage 19 conseillers man la ñu àndal mun naa la citer 5 conseillers yi àndoon ak Racine Talla. bañ demee toog président ba mu waxee dama ne ko xoolal ñun ñaar defal fii léegi préliminaire je le gagne te duñ demee à la base je le gagne. je devais être maire en 2014 président ñaan ma ne ma Mamadou Yaya je te demande solennellement de te retirer et de venir me voir. lii ku ko weddi làkk. ku ko weddi te nekk jullit laa wax waaw loolu mën nañu ko gëm mais lu tax à chaque fois benn bokk yaakaar chaque jour ñuy jiital Racine Talla te dañuy xool ni yow ci état bi nga bokk tey am na ñoo xam ne sax ci biir wax ñoom dañuy wax ni niveau Daaru Rahman fii amoon na coow ñu ni coow loolu noonu tey ñoom à chaque fois coow bu amee dañuy wax ni yow génn loo ci cercle bi nii. waaw cercle bii ñu nekk. c'est vrai ba xale yi sax nee nañ yow dañuy yaa leen influencé ci lu demee noonu. ba ci xeex bi nga xamante ne daf fi amoon. coow te à chaque fois benn bokk yaakaar ñoom à chaque fois Racine Talla la ñuy jiital. xam nga man dama am combat boo xam ne dama koy mëne ànd ko ak population yi man que mu tudd Benno Bokk Yaakaar que mu tudd APR que mu tudd man sama parti premier parti population yi la. ñun dañ maa fal conseiller municipal pour ma défendre intérêt Wakhinane Nimzatt lu ma demee gis ne intérêt Wakhinane Nimzatt ñu ngi koy salfaañe li nga bëgg a wax mooy dex bi ñu bëggoon sëkk je me suis opposé bañ ba tëdd lañ sa commencé woon sàkk fa la yem parce que gisoon naa ne duñ ko sàkkee musiba la bañ ko commencé sàkk kër yi nga xamante ne mooy Daaru Salaam bii jege ñu ci lañ commencé am ndox bañ ko sàkku de am mu fii mosul am ndox biñ ko commencé sëkk foofu la commencé am ndox donc man combat bi ma doon mëne c'était un combat noble c'est-à-dire man ay parti tënku ma déedéet parce que damaa nekk ci parti rek lañ wax loolu lay def. non monsieur le maire. waaw xaaral ma yeggale moom mais boo nee parti tënkuwu la te yow bu ñu xoolee tey yow ci moment bii nga commencé woon fipp kon dafa mel ni yow li ngay wax kon tey dafay nduru ni tey nga am fit bi. mais parti tënkoon na la. kon da nga maa dégluwul parce que dama ne la 2014 bi ma nekkee candidat. parce que du question parti moo ma tënk kilifa dafa maa ñaan ma may ko ñaan ak may la bokkut ak ay parti yu la tënk beneen bi ma ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar si moment. kilifa googu la ñaan mooy kilifa parti bi de. waaw mooy kilifa parti bi mooy kilifa réew mi mooy kilifa réew mi ba tey mais woowu ma woon en tant que président parti mbaa yu demee noonu dafa maa woo wax ak man si kaddu yoo xamante ne ma nangul ko si instant yooyu jàpp naa ne xëy na intérêt bi loolu la woon intérêt population Wakhinane Nimzatt loolu la woon mais bi ma demee ba découvrir que ne Racine nekkul moom mooy defar Wakhinane Nimzatt dama opposé wu c'est-à-dire kenn du moom si moment yii c'est-à-dire nit ki da nga koy jugé si li muy def doo ko jugé si li nit ñi di wax li ñuy def mooy tey opposé wu naa ak li nga xamante ne mooy décision bi nga xamante ne tey jii jël nañ ko pour jiital président Macky Sall loolu mooy li nga xamante ne lu constat loolu mooy li Sénégalais yi teg bët c'est-à-dire nag bu ñu nekk di bàyyi jëf di wax si wax parce que li ma def mooy président Macky Sall dafa tànn Racine Talla ma gëm ne nekkul mooy njëriñu Wakhinane Nimzatt loolu laa gëm mu jiite sama parti mais damaa gëm ne loolu du njëriñu Wakhinane Nimzatt ma opposé wu te incha allahu rabi au soir du 23 janvier gëm naa ne population Wakhinane Nimzatt dinañ ma voter massivement parce que xam nañ ne njëriñu Wakhinane Nimzatt tey nekkatul reconduire fi Racine Talla parce que ki nga xam ne nekk na fi 7 ans waaye dugal si biir koñ bi nga def micro trottoir xam nga li fi nekk foo si dem xam nga li ñuy wax man nag ba tey damaa bokk alliance pour la république bëggal ko ndam moo tax ba ma xamante ne duñ si jiitalee Racine Talla ñu perte damaa taxaw lank parce que bëgguma Macky Sall perte à Wakhinane Nimzatt bëgguma Benno Bokk Yaakaar perte à Wakhinane Nimzatt bëgguma APR perte à Wakhinane Nimzatt donte damay jàkkaarloo ñoom ñi nga xamante ni ñoo koy wuyoo parce que ëppale wuñ ma si dara tey nag ñoom la koy wuyoo parce que ñoom lañ jox récépissé bi moo tax ma fas yéene taxaw ak ñoom jàkkaarloo ak ñoom si fi ñu jëm nii te nag du ma koy def une fois de plus population yi moo tax ma di koy def menace bu nekk nag jot naa ko lu nekk wax nañ ma ko waaw dañ laa nommé moytul dugg na fii gën na fii mais moi je crois que ne tey ànd ak population yi moo ma gën a ànd ak benn groupe boo xamante ne faale wuñ population yi Racine talu ñu yëguñu loolu mooy li am
waa léegi population Guédiawaye ñoom à chaque fois da ngay dégg ci seen i wax ñu ni Racine Talla talu leen yëgu leen te li ma jaaxal mooy à chaque fois bu wootee ñoom dinañ ci fees dell comprendre nga loolu mën nañ ko d'accord yow yaa ngi dëkku Daaru Rahman mais dégg naa seen poste de santé bi sax ñoom bi ñu fi ñëwee bëgg a def dara da ngeen bañ te loolu amul leen droit bañ te bu ñu xool Daaru Rahman ci wàqi naan ci mairie bi nii la bokk. ñaareel bi stop am na ci ñoo xam ne dañuy wax ni est-ce que monsieur le maire volontaire bi mu jël est-ce que nekkul loo xam dafa retard wala retardut parce que nit ñi tamit ñu ngi koy wax dama xamul nag yow loolu ci lan nga ko gisee parce que sa côté sax boo waxee la Yaya non Yaya amul fit Yaya dafa waroon a jóg bu yàgg mais dafa yéex a jóg mais yéex a jóg boobu noonu amul dara loo xam ne tey yàqal na la ko. non xam nga yéex a jóg moom mënuñu ko wax man depuis 2014 ba tey man mun naa depuis 2009 maa ngi si terrain bi 2009 bañ créé APR ba tey mosuma jóge si terrain bi. loolu kenn weddi ko maanaam volontaire bi nga jël pour waxi naan Nimzatt pour jël mairie bi nii. voilà mais gars yu bëri nee loolu itam yéexuma si jóg loolu nee naa la depuis 2 ans maa ngi si terrain bi. di wax depuis 2 ans maa ngi si terrain bi di wax ne candidat maire daa mel ni ba mu commencé dégg matul 2 mois de. waaw yow xëy na yow da ngaa voyagé woon mais ñi doo duggee si biir waxi naan Nimzatt première personne bi taxaw ne damay nekk candidat damay opposé au Racine Talla man la te du ma ko wax noonu sax gars yi xam nañ logique 2014 maa waroon nekk maire président ñaan ma bàyyi waroon nañ séentu ko ne 2019 2022 du ñëwee man damay nekk c'est-à-dire nag report amaan na fi reporté ñu fa élection à plusieurs reprises benn instant tamit doo am moyens yi ngay xamante ne moom ngay taxawee dëgg pour toujours nekk di wax ne dama bëgg a nekk maire parce que mbir bu nekk tam fa nga koy waxee day fekk mu jot da ngay xaar bu mu jot daan naa je suis au FD Sud non FD Sud laa nekk xaaral rek man FD Sud laa nekk présidence laa nekkoon président jëlee ma fa ma koy sant di koy gërëm parce que dès 2012 la ma fa nommé en tant que chargé de mission à la présidence ñu taw 4 ans en 2017 février 2017 mu nommé ma par décret au niveau du fond loolu mooy li nga xamante ne li ma fa am leneen aw ma ko fa. mais dégg naa gars yi ni monsieur le maire alors xam nga nag wolof Njaay moo ne xam nga dëgg naa moom weesuwul nga toog ak nit ka mu wax la dëgg nga ne ñee wax tonga ak man ñi nga xam may ndey mbil gi ma wax la yaakaar naa ne foofu jaru wax bi di sori foofu noonu parce que nag les camps diront moom da nga koy bëgg di dëgg lu nekk nit nañ ko wax ëllëg si biir yaa ngi ko dëgg Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne mu tedd ma doon na wax ne moom amul luñ ko waxut lu nekk dinañ ko wax xëy na Cheikh Ibrahima yàlla jégal leen ma si kàddu gi xëy na biir na rek lañ ko dul wax parce que góor la mais nit ku fi nekk bëgg a tekki ku fi nekk doon dara dinañ wax si yow dinañ teg si yow ay baat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën a sell moo gën suñu ndey moo gën suñu baay dañoo teg si moom ay kaddu loolu nit mënu ko bañ mais na nga fexe rek ba li ñuy teg si yow du nekkee lu bon la buñ ko fekk si yow mais lu ñuy teg si yow tam du nekkee lu baax la nañ fekk ñu fekk si yow lu ëpp loola te ñun lu baax si la ñuy dox si la ñuy wax ragaluñu fi ñu jëm bañ si yeggee def nañu ko mbir nag xëy na jaru ngay yàkkamte di teel di tëli da nga koy wax fa nga ko war a waxee da nga koy wax fa mu sottee da nga koy wax fa mu safee da nga koy wax ba mu tam nga xamante ne ñor na fa parce que nee nañ wax jooy na ñu ne ko dañ ko lu xew ñu ne dañ ko wax fu ñu ko war a waxee dañ ko yéex a wax ou bien dañ ko teel a wax ou bien dañ ko wax foo xamante ne nekkul foofu lañ ko waroon waxee wax nañ ko fu ñu ko war a waxee bokk élection kuy bokk élection mooy da ngay déposer sa liste déposer nañ suñu liste dañuy dem élection fii ak 2 mois élection dina am incha allah 3 mois élection dina am di ngeen si gis incha allahu rabi du yàlla mi nga xamante ne mi mayee dindiwul dinañ présenté wu te ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam. waaw monsieur le maire comme sànq ñi ngi doon wax sànq ci point bu am solo mu ni da nga doon yoot mais yoot bi am na ci ñoo xam ne ragal lañ ko jàppee yow si sa bopp nee nga yow jàppee woo ko ragal parce que da nga doon yoot léegi yow xool nañu tey jii nii yaa ngi bokk benn bokk yaakaar bi nga bokk léegi monsieur le président ñëpp gis nañ ni moom Racine Talla moom la jiital yow nga bokk ci nga ni noo déedéet yow doo ko def nga xaar ba loolu nga dem préfecture dugal say papier pour mën a bokk ci élection yi léegi loolu noonu est-ce que nekkul dina la yàqal lu bëri ci côté président am na ñoo xam ne sax nee nañu carrément poste yu ñu la joxoon lu bëri président da koy nangu léegi loolu est-ce que nekkul loo xam ne tey dina la gàllankoor après yaa ngi xalaat suba daal. du ko nangoo ma desee ak waa Wakhinane Nimzatt parce que la ma am foofu noonu gëm naa ne waa Wakhinane Nimzatt ñoo ma ko jox yàlla nag jaarale ko si président Macky Sall ànd bi ma àndoon ak waa Wakhinane Nimzatt ñu soutenir ma si combat bi nga xamante ne Macky Sall boobu amagul lu muy joxe xam nga man nit ñi duñu tiit ay décret man ba may ànd ak Macky Sall amul décret bu muy joxe 2009 laa àndoon ak président Macky Sall boobu amul décret yu muy joxe ñii tiit décret ñu nangu seen décret mooy ñi nga xamante ne Macky Sall dafa falu ba pare ñu ñëw am ay décret ñoo ñooy ragal ñu nangu seen décret mais man ba may ànd ak Macky Sall amul décret yu muy joxe kon tey du ma tiitee parce que dama am décret tax ma ragal bu ñu du ma ànd ak population yi loolu mooy wane ne man gëwuma yàlla loolu mooy wane ne man xëy na Macky Sall comprendre ma mbaa man comprendre ma Macky Sall doxewul noonu Macky Sall c'est un démocrate gis na ne la mu def nii man arrangé wu ma gis naa ne la mu def noonu arrangé wul population yi opposé wu naa gëmuma ne Macky Sall dina dindi sama ndombol tànk te du ko dindi woon population bi ñoo tax nga def ko wala sa bopp moo tax nga def ko waaw mais du nekkoon sama bopp yaa ko waxal sa bopp décret la am damay toog fii di koy lekk loolu moo gën a nooy
décret ba may jot di fay ko sama salaire toog tëdd ko sama biir néeg bii nii rangé wu li nga fay ko bari macha allah bëri na mun na am sax mën na 10 millions bëri na macha allah waaw xam nga dëgg naa moom ma ngi fi toog ba tey dëgg naa ngay wax waaw dëgg naa moom amagoo lu leer monsieur le maire xam nga tey jii nii tamit waaw may ma rek da nga posé question bu am solo bàyyi ma jàllale si parce que fi mu nekk nii dama ne la man population yooyu nga xamante ni ñooy wax naan Nimzatt ñoo ma jaral ma def loo xam ne ñenn ñi dañoo jàpp sacrifice la effectivement sacrifice la ñenn jàpp ne xëy na gàllankoor mën na ma si fekk man nangu man du nekkee gàllankoor dama see fekk parce que dama féetee ak population wax naan Nimzatt nangu naa que gàllankoor fekk ma si parce que tout simplement li population wax naan Nimzatt di bëgg loolu laa bëgg te population wax naan lañ bëgg xam nañu ko ba le 23 janvier dina yegg si incha allah dinañ xam lan mooy bëgg-bëgg population wax naan te liñ bëgg mooy dara du dara lu mooy raasnta na leen abal parce que talu leen bëgguñu maire boo xamante ne day délégué ay pouvoir am bëgguñu maire boo xamante ne day toog fee di woote téléphone bëgguñu maire boo xamante ne du ñu ko gisee si commune bi dee moo fi am dee te dee sax du doon dee yëpp dee bu ko jege mooy tax mu ñëw fi bëgguñu maire boo xamante ne bala mu fi ñëw ministre moo fi war a ñëw mu ñëw wane ko ne man maay maire bi mu yem foofu noonu mais loolu dagguma la de est-ce que loolu nekkul ci yéen ñëpp parce que da ngay gis ñu koo xam ne tey ci gox bi mun na dëkk Géejawaay soxla maire bi à chaque jour moom fi lay fanaan bu fekkee ni demul voyage léegi ñoom bu ñu xasee ba jot maire bi rek moom force da nga ni tux loolu dafa bari ci yéen ñu ko ci def léegi population bi dañuy dem ba maar ci loolu mais est-ce que léegi loolu nekkul yéen a war a xool seen comportement wala ngeen war a doxee wala maanaam li ngeen koy tax ngeen koy def parce que bëgg a jot ci dara moo tax ngeen koy def mais seen population taxul ngeen koy def. waaw xam nga doo poser question rek dañ koy tontu man 2012 bi ma président Macky Sall nommé président dañu maa jox logement de fonction ma ne leen soxlawuma ko booba tey maa ngi dëkk fii nii sama kër papa ngi nii à côté ba ma yàlla xéewalee ma am fu nga xamante ne war naa fa mën a dëkk fii laa ñëw wut fi dëkk fi sama kër ngi nii sama kër nga ma fekk fii du Almadi yaakaar naa yaa ko waxal sa bopp du taawoon fii damay gën fii la ma fekk fii laa fas yéene dëkk lu yàlla def ma xam ne loolu la yàlla def mais man li ma gëm mooy mun naa nekk waxi naan mun naa dëkk waxi naan liggéeyal waa waxi naan man daw ma kenn gisoo fi gardien gisoo fi kenn ku fëgg dañ lay naan bismillah amul rendez-vous amul audience bi nga may kii fii gi nga ñuy ñëw ma jox ma leen audience mais pour le moment non mais nii la mos a doon fii sama kër ça a toujours été comme ça mun nga def micro trottoir sama koñ mbaa nga xool ku la neex nga laajte ko sama kër nii la mos a doon y a pas un chien méchant y a pas un gardien la porte est largement ouverte pour tout le monde et ça a toujours été comme ça donc loolu man gëm-gëm la man li ma gëm la leneen nag lu waay wax moom moo xam leneen lu may waay jugé man damay bëgg ñu may jugé si la may def li may war a jugé mooy tey ñi nga xam ne ñooy xëccoog man tey dëkkuñu waxi naan man maa fi dëkk tey kon nañ ma jugé au moins si loolu noonu xëy na mun ngay xalaat ne du ma amee mais nga xaar bu booba jot. mais ñoom leader la fi gis bu dëkk waxi naan muy yow. loolu moom ñëpp gis nañ ko. mu ngi noonu. waaw kon tey loolu yaakaar naa ne du ma taxawee di wax war nañ mun a parce que nee nañ wolof Njaay daf ne kenn du jugé nit si ay wax bay ay jëf jëf bi mu ngi nii sama kër nga ñëw am na ñeneen ñoo xam ne ñii nekk candidat ak yooyu ay raas doo ko bëggoon seeti tey man xaw ma këram. mais monsieur le maire loolu mun nañ ko d'accord mais est-ce que doo falu rek fii ak 2 mois nga tux. waaw mais loolu moom xam nga loolu moom xalaat la duñ si yeggee après di nga ñëwaat fii nii du ñu faloo ba 2 mois nga ñëwaat fii xool ba xam ndax maa ngi fi am déet du ma fi nekku dee nag nga génne interview bi nga wane yàlla na ko yàlla mottali amiin yaa rabbi beneen laaj bi si topp mooy di la wax ni la tey comme li nga xamante ni tey def nga ko président Macky Sall yëg na ko wala yëgu ko yëg na ko mooy lan ba xam yëg na ko wala yëgu ko non ndax yëg na lan yëg na lan candidat yi nga bokk ci li nga bokk yaakaar naa yëg na ko de parce que moom c'est le président le plus informé waaw ne léegi yow nan la mën a doonee sa njiit nga bokk Benno Bokk Yaakaar léegi yow nga ni da ngay dem élection te nga xam ne yow kii moom mooy sa kilifa te waxuloo ko wala moom ki mu jiital moom loolu daf la neexul wala lan la pour man lu ci nekk war nga ko mën a waxtaane parce que moom mooy sa kilifa xam nga nag Macky Sall mooy suñu kilifa mais ñun tënkuñu maanaam suñuy ambition ñun waxul ne bu kenn moom am ay ambition am na lu mu jël décision ne lii la def lu ma sañoon décision ba nekk loo xamante ne lu ñuy ànd ñun ñëpp du nekkoon ne jëloon na la bonne personne dama si ànd parce que 2014 wax naa leen ko une fois de plus ba mu ma ñaanee te boobu man maa jekku woon damaa bàyyi Racine moo amoon mu waroon am mët xam ne moom yëgul wax naan boobu faaw nga bàyyi de waaw xaaral rek waxi naan moom moo kii Racine moo waroon xam ne amul jot li mu fi jot a def 7 ans mandat et demi waroon na am xel yi que ne tey du nekkoon ne am na man mat bi ma amoon ba may ñaan ma koy may tey jii waroon yegg foofu noonu parce que nag man damaa liggéey si terrain bi xam li terrain bi wax moom si boppam mu xam li terrain bi wax nañ dem nag bi cappaandaw ga duñu demee si cappaandaw ga dinañ xam maag moom kan moo si waroon a taxaw xam nga lii fi mu nekk nii wax bi neexut a wax léegi xam nga fa la neexee wax le soir du 23 janvier foofu la wax bi di neex waxi jee foofu laa lay mën a waxee leneen loo xamante ne xëy na duñ sa yeggee man dinaa ko wax mais fi ma mën a toll nii mooy li ma leen mën a wax daal mooy la décision est que Mamadou Yaya a pris sur lui avec les populations
que dafay doon candidat incha allahu rabi le 23 janvier. mais le 23 janvier confiance bi nga ci am ni foo ko teg ma dama gis ni Yaya bu waxee rek ni le 23 janvier bu waxee ni le 23 janvier. waaw mais dafa mel ni tey jii nii dafa am foo xam ne fa nga ko teg wala yow da ngay gis ni fi ñu toll Daaru Xan Daaru Rahman ñëpp dañu topp sa ginnaaw ndax dégg naa dem nga ba ko ñu waaj di fa yëngal. loolu dëmb rek la mujjee xam barke. waaw koñ bi ñun foofu koñam lañ ko gën a contrôlé. mais est-ce que loolu teelu ci yow. koñam lañ ko gën a contrôlé mais est-ce que loolu teelu ci yow. non xam nga man ba may loolu nekkul dëmb laa ko commencé xam nga barke dem naa fa. un mois ou bien 2 mois avant doo ñu pare mën naa la woon ay image dem naa fa buntu këram. mais li ma jaaxal mooy dafa mel ni yow tey campagne yi nii yow ci koñam rek nga ko natt. wala du koñam dëmb maa ngi woon cité Abdou Diouf dëmb man maa ngi woon waxi naan man li ma jaaxal mooy dafa mel ni yow koñam rek nga ko natt. non xam nga dëgg man doon koñam laa ko natt. sa waaju ragale woo ko xel. non est-ce que nekkul le contraire. xam nga nit ki man moom li ma gis dafa mel ni da nga ko xaw a ragalee. waaw xam nga boobu tey yow ay waxi ragal ngay wax moo tax ma ne la on se donne rendez-vous sur le terrain. dinañ xam ñi ragal nan la ñuy def. waaw xëy na yow xamuloo sama trajectoire xamuloo sama jaar-jaar sur le plan politique moo tax ngay utiliser le mot ragal. non xam naa ko parce que xam naa ni ko am gëm-gëm nga xam naa ko parce que le mot ragal mais débat la dañuy laajte. waaw le mot ragal bu fekkee ni dañuy def le mot ragal doo toogee du ma indi li nga xam ne tey moo fi am li population bi di wax. man moom laa lay wax. le mot ragal li population bi wax la parce que ñun population bi lañ fi nekkal man xam naa ni yow ko am fit nga. jàmbaar nga parce que gis naa fi nga jaar sa biographie xam naa ko bu baax. voilà donc nag voilà man li ma mën a wax mooy daal sama confiance teguma ko fenn fudul am yaakaar que ne population yi dinañ ànd ak ñun si changement bi ñu bëgg mu am Wakhinane Nimzatt. loolu rek foofu laa ko teg teguma ko fenn. am yaakaar waxtaan ak population yi dem si loolu gëm-gëm la wala yaakaar. ah yaakaar la wala gëm-gëm. mais les deux à la fois am naa si yaakaar am naa si gëm-gëm am naa si yàqin que ne population yi dinañ ànd ak ñun si li ñuy def nii nii. voilà. ah waaw kon yéen ko déggandoo tey ñi ngi ñëwoon fii nii ci sunu émission bi nga xamante ni tey ñu seesi woon monsieur le maire Yaya Ba nga xam ne mi ngi dëkk fii Wakhinane nekk Daaru Rahman di doon leader jàmbaar leader gëm-gëm ku am gëm-gëm ci goxam sa kàddu gu mujj laa bëgg a xam nga wax ma lan lay doon. waaw xëy na ñaanal waa Tako TV yàlla def leen ngeen dem ba nekk télé yi gën a mag ci Sénégal ñu leen di seetaan partout dans le monde. di ñaan yàlla may ñu fekkee ba le 23 janvier ngeen ñëwaat fii nii mbaa ngeen ñëw fekk ma si mairie ba di may interview en tant que maire de Wakhinane Nimzatt ñuy ñaan yàlla may ñun ñëpp ñu fekkee di ñaanal jàmm Wakhinane Nimzatt di naan seen doom Mamadou Yaya Ba moo leen di tàllal loxo pour ngeen ànd ak moom si combat bi nga xamante ne engagé na ko ma si woo ñëpp nag góor jigéen mag ak ndaw ku waay mun a bokk ñu xam ne ñun tey unir suñu doole mooy tax tey ñu jëlee li nga xamante ne mooy li fi nekk neexul kenn kon nag li may ñaan rek mooy ñun ñëpp nañ boole suñu doole comme un seul homme pour liggéeyal Wakhinane Nimzatt loolu rek laa si bëggoon wax di nuyu samay mbokk di nuyu samay am di jàmm di nuyu sama staff bi nga xamante ne faw ma nuyu leen ku mel ni Oussou Dia ay candidat lañu ku mel ni Mara Ndiaye ay candidat lañu woon ku mel ni Sëñ Fallou Fall ay candidat lañu woon ñu bàyyi seen candidature Papis Ndiago ñoom ñëpp bàyyi seen candidature pour ñëw ne Mamadou Yaya yaay suñu candidat ñooñu du ma def lu may sant leen gërëm leen ñoom Serif Diallo ñoom ñëpp ñi nga xamante ne tey dañoo bokk si man rëkk te duñu ma rëkk ñoom Alsane Diallo ñu tout le monde ces gens là ñoom Yaya Dramé ñoom dañ nekk ñoo xamante ne dañoo sës si man ñoom Seydi Jamil ñoom ñi nga xamante du ma dugg si jigéen ñi parce que jigéen ñi maire gis rek laa si wax responsable des femmes parce que nag ma xamal la ne parti bi responsable des femmes parti bi mu ngi ànd ak man maa doon responsable des jeunes bi les étudiants les jeunes Pape Faye ils sont avec nous dans ce combat là kon ñoom ñëpp dañ leen di sant leen di gërëm di rafetlu seen taxawaay di leen di ñaan yàlla ñu gën a mobiliser wu pour fi ñu jëm mu yomb nooy nepp te xam nañ ne noonu lay demee. merci beaucoup monsieur le président. di leen gërëm di leen sant yéen ñi safoo seetaan suñu télé Tako TV la lumière du cœur ñu ne indiloon seen émission tey jii nii ñu ngi ñëwoon fii ci Guédiawaye Darou Rahman seet si woon ki nga xamante ni tey mooy monsieur le maire Yaya Ba na ngeen ñu xaar à bientôt merci beaucoup.